ndeysaan si noonee moom mii di Fatima ànd na ak directeur entreprise bi ngir rek jëm seen kër ginnaaw bi nga xam ne am na njàqare ak tiis ginnaaw loole moom mii di Fatima ba mu àndee ak directeur bi mu ngi waxtaan ak moom di delloo si aw xelam ne ko lii yëpp erreur la waaye itam njumte la waaye du teel ne benn yoon li nga xam ne moom mooy trouver solution mën naa nekk kon bul am benn njàqare wala tiit ndax bu ma yeggee dinaa fexe ba waxtaan ak sa yaay ngir li nga xam ne moom mooy période bi nga xam ne déposé nga ko nga dem retiré ko waaye sa tante itam dinaa mën a waxtaan ak moom ndax jigéen ju baax la lii di nga ni fexe ba tout le temps bu mu leen dal benn yoon ndax seen yaay tout le temps dañuy jiital mbëggeel ak yërmande bu mu am su doom waaye yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay wala ngeen bokk li nga xamante moom moo di papa da ngeen fexe di yërmante waaye itam di digleente maanaam si gàttal bu leen nangu benn yoon seen yaay yi di leen digal loo xam ne boo leen ko defee soo leen paree seen diggante ak seen doomu baay dina naqat yi dëgg la nag seen yaay yi nekkuñu ay jigéen yu bon waaye dañ koy def rek juste pour bëgg yéen ñi nga xamante ni moo leen sukk jur te mooy seen yaay bi leen nàmpal du bëgg dara lu leen métti dal seen kaw waaye yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk benn baay itam da ngeen di fexe di def lu tout di déggoo ak ñoom di waxtaan ak ñoom ngir rek ñu dal waaye yéen itam ngeen fexe ba gën a bennoo si nu ne kii di Fatima di tontu directeur bi ne ko li nga wax ni yëpp pourtant noonu la leen bindee suñu kër bëri na samay xarit yoo xamante ni yaakaar nañ ni sax man ak Ibrahima ñoo bokk ndey ak baay mais alors que man ak Ibrahima papa rek lañ bokk loolu li ko waral mooy rafetal gi nga xam ne yàgg na am suñu biir kër. oh si noonee moom mii di merkat yi ginnaaw bi nga xam ne jógee na hôpital ba yegg si biir kër gi waaye mu ngi toog ak ki nga xamante ni moom moo di mère Aïssa si diggu kër gi waaye itam di waxtaan ak moom. naan ko yow di jigéen ju ma bett nga jigéen ju bon nga jigéen ju yées nga waaye koo xamante ni nga da nga doon sàmmalaa di wane ni nit ku baax nga ba ma jox la cër amul benn teraanga boo xamante ni musuñ ko séq maag yow ànd ak loolu lépp amul lenn lay def du dul bàyyi ba ma feebar nga digal ki nga xamante ni moo di sa doom di Fatima ngir mu porte plainte sama doom di Duudu te xam nga ni ñoom ñaar ay doomu bàyyi leen te musuñoo séq lenn lu ñaaw la ma waral nga jëf ji ni mel kii nga xamante ni moom mooy di mère Aïssa daal di wax mère kat yi ne ko soo waxee noonu rek di nga juum ndax kii nga xamante ni moom moo di Duudu moom mooy ki nga xamante ni moom moo tooñ sama doom te moo ko dóor te ki nga xamante ni moo di seen papa sax lu jiitu muy génn àdduna musul dóor xale yi benn yoon kon su ko defee war naa ko teg si yoon ndax ki nga xamante ni moo di Duudu dafa commencé di changer nekk koo xamante ni commencé na di ma jaaxal lool mère kat yi ne ko ak lépp lu si mënta am amul lenn loo xamante ni mën nga ko def comme lay ndax ak lépp loo xamante ni am na si biir kër gi même bu dee Duudu moo tooñ sax war nañ ko régler leneen ba mu des prison waaye ki nga xamante ni moom moo di Fatima bu fekkee ne porte plainte na Duudu bañ jàpp ko tëj ko ana yow mii lan nga siy gagné. ginnaaw bi nga xam ne moom mii di Mariama indi na yaayam ba si kër gi yaayam di waxtaan ak tàntam waaye Mariama jaaxale ak tiit waral na mu génnaat kër gi di doxantu ji waaye itam di wax si xelam naan man de sama papa génn àdduna bu génn àdduna nii tax na suñu famille commencé na di bëri ay problème bu ñu jugee rek demaat si beneen te lii yëpp damaa jàpp ne nattu yàlla la waaye nag sama tante bii yoon moom juum na juum boo xamante ni xamul fan la koy teg ndax en tant que koo xamante ni sa magu doom la donte ni sax bokkuñu ndey ak baay bu fekkente ni am neen ay problème si benn yoon boo xam ne da koo mbéj war nga xaar régler leneen ba mu des di ko digal mu koy porte plainte tey jii sax bu fekkente ni Duudu policiers yi jàpp nañ ko ba tëj ko ana tey benn njëriñ la koy amal waaye man mii sax damaa xamul actuellement nii naka laa mën a def pour ñu mën a trouver solution waaye plainte bi nga xamante ni kii di Fatima déposé na ko mu retiré ko ndax nekk na loo xamante ni dina ñaaw si kaw deru famille bi si famille boo xamante ni kenn mësul leen dégg si ay problème ba tey jii si benn simple mbéj rek ñu ne resté tëj ki nga xamante ni moom moo di Duudu. si noonee directeur entreprise bi ak ki nga xamante ni moo di Fatima yéeg seen si buntu kër gi waaye Fatima ginnaaw bi nga xam ne wàcc naa oto bi mu wax directeur bi ne ko balaa ñuy dem si biir kër gi dama bëgg mag yow ñu taxaw waxtaan tuuti si loo xamante ni dina tax ñi mën a trouver solution ginnaaw bi nga xam ne fas nga yéene dimbale ma
ngir rek sama yaay man maa jox ndigal ngir rek ma mën a dem retirer plainte bi. ana tey jii lan nga yàpp ne suñ demee waxtaan ko ak sama yaay dina tax mu mën a d'accord, ndax gis naa ne dafa mer te nekk na koo xamante ni bu xasee mat du si bëri danaan day dagg, te man bëgg maa am problème ak sama yaay te bëgg naa retirer plainte bi. si noonu directeur entreprise bi ne ko lenn rek laa gis ne jamono bii moo ñu mën a génne mooy man suñu demee bul wax dara, bàyyi ma nuyoo ak sa yaay waaye nuyoo ak sa tante, su ma la nuyoo bañ fay ma nga door a toog ñun ñaar ñëpp ñu toog daal di waxtaan ak ñoom. waxtaan bi nag bëgg naa ñi tënk ko si ñaari kàddu yi, mooy da ngay ñëw directement nga wax sa yaay ne ko man de damaa jëloon décision ngir ñëw ñaan la ndigal ndax xam naa ne yaay sama yaay te mënumaa def dara te ànduma ci seen ndigal, waaye nag dama gisoon ne ki nga xamante moo duuru sama mag la, dama jëloon décision rek ngir ñaan la ngir ñu jégal ko te yàlla tax, ndax xam naa ni juum na te amaana bu ëllëgee dootu ko dalati, te man sama jëm bopp sama xol dafa commencé di tooy su moom, ndax duudu bépp boobu ba léegi gis ngeen ni gis adoon nga si kër gi benn yoon. soo waxtaanee ak moom si waxtaan bu dal bi ba pare man dinaa fexe convaincre ko ngir ñaan ko njéggal moom itam ngir ngeen baal kii di duudu nga may dem retirer bi la plainte. su loolu antuwul nag su boobaa ñu xool ban solution lañ mën a tegaat, mais actuellement nii loolu rek laa gis. su ñu ne ki nga xam ne moo di Fatima ne que li nga wax nii de yaakaar naa ni buñ ko defee sama yaay dina nangu ma baal kii di duudu, ndax yaakaar naa ni lii rek war na ko mën a convaincre. waaye daal yàlla baax na nañ àndandoo dem si kër gi. ginnaaw bi nga xam ne moom mii di policier bi ba ko commissaire bi yebalee ngir rek mu dem jëli duudu, wër na ko ba sonn mënu ko gis benn yoon, waaye woo na ko téléphone itam mënu ko jot benn yoon. mu ñëw di waxtaan ak commissaire bi ne ko ki ma yebaloon ngir ma dem jëli ko wër naa ko ba sonn gisuma ko, te ñi nga xamante ne ñoom la dëkkal seen koñ bi ak seen waa kër ñu bëri ba ma leen laajee dañ ne ma lu mat ñeenti fan a ngeen ni gisuñ ko benn yoon, waaye man itam woo naa ko téléphone insisté naa ba sonn mënu ma koo jot benn yoon. commissaire bi ne ko ak lu si mënta am na ngeen topp ay traces ngir mën a xam ba xam dafa am ñu ko bëgg seen waa koñ wala seen waa kër bañ mën koo laax. def leen lépp loo leen man ngir indil ma ko, ndax nekk na koo xamante ni foofu nga indi ko ngir rek ma laaj ko li nga xamante ni moom la joteel ak sërëm boobu di wuyee suturu Fatima te ñëw fii porte plainte ko. dem leen gaaw. Mariama jaaxle ak tiit waral na mu ngi doxantu si mbedd yi te naan ana suñ problème bi kenn moo ñu si mën a génne, suñu famille bi nga xam ne mosuñ ñoo xamee problème dem nañ ba problème commencé dugg si biir kër gi, donte ni sax léeg-léeg mënul ñàkk si ñàkk a jiboo si yenn kàddu, waaye yaakaar naa ni police moom bu deree ba nar a dugg suñu kër ngir jàpp fa kenn tëj ko te ki ka tëj lu si biir kër gi la nekk, problème dina commencé di am si kër gi. moom mi di Mariama di dox si mbedd yi te di waxtu si kàddu yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu képp koo xam ne nekk na si salle bi. man nag maa ngi wuyoo si turu Ibra, ñu gën maa miine si Ibra Maçon. tey nag dama fas yéene ñëw ak yéen si séminaire bi ngir faram fàcceel leen yenn détails yi nga xam ne mu ngi faral di am si yenn tabax yi. bëri na ñenn si suñuy client yi nga xam ne yàgg nañu jox seen bâtiment ngir ñu tabaxal leen ko. dépenses yu seer yi nga xam ne ñu koy faral di def yaakaar nañ ni ñi ne entrepreneur yi wala maçon yi ñi ngi lekk seen xaalis, fekk demeewul noonu. tey nag li tax ma ne leen ko faram fàcceel si li nga xamante mooy table bi expliqué leen ko détail par détail, di ngeen comprendre la moo tax ma wax leen ko. waaye nag dina jégalu bu baax a baax ngir rek yéex a ñëw bi nga xam ne yéex naa ko ñëw si séminaire bi nekkul loo xamante ne gënal na ma, waaye boo leen xoolee lii nga xamante moom moo di table bi di ngeen fi gis ay tere yoo xamante ni def nañ ko si table bi ngir rek muy symboliser ñaari bâtiment yoo xam ne dañoo dend. boo leen xoolee ñaari bâtiment benn bu si nekk si moromam ñoo tolloo njuroo même karo yi même qualité yi, waaye itam mu nekk loo xamante ni am na différence bu sori lool. ndax bi nga xamante ni jox nañ ko ñaari entrepreneur ñu tabax ko, benn entrepreneur bi man mii taxaw ak yéen la, beneen bi sama benn collègue la. waaye ba ñu tabaxee ba pare maag moom ñuy waxtaan si wàllu dépense ciment beeg fer yeeg yu ni mel, waaye ba ñu yegsee si wàllu karo yi mu xamal ma ni bâtiment bi ba mu daj lépp luy fi jëm si wàllu karo mu ngi toll si 15 millions francs CFA karo yi rek. waaye man ma xamal ko ne ko karo yi lu karo le bâtiment bi yëpp mu ngi toll si li nga xamante ni moom mooy 6 millions 500 mu nekk loo xamante ne am na différence bi yaatu lool. mu xamal ma ni ki nga xamante ni moo koy jaay karo xëy na da koo arnaqué, ma ne ko non arnaqué wul la, moom dafa nekk koo xamante ni day jënd di jaayaat, waaye man damaa jëndee si koo xamante ni non seulement day jënd di jaayaat waaye mu ngi jëndee karo yi fee si diwaanu Espagne.
waaye ànd ak loolu lépp ñi nga xam ne ñooy jaay karo yi ñoom dañ koy jaay ngir dundal ay taalibe ndax boo leen fàttali ko yàggul dara ñu tuddee Wajaahidu ñu tëroon benn programme ngir wowoon si Sénégalais yëpp ngir ñu mën a participer si wàllu dundu taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fee si diwaanu Daaray Kokki waaye ba ñu demee ba am 1 milliard et quelques millions dañoo jël xaalis bi jëndee ko ay karo di jaayaat comme nag dafa nekk jaay boo xamante ni dañ koy jaay ngir bénéfice buñ si am nu mu tuuti ñu mën ko dundalee taalibe yi nekk fee si diwaanu Daaray Kokki mu nekk taalibe yoo xam ne ñoo ngi toll si 4908 taalibe kon loolu laaj na pour jaay bi gaaw waaye itam ñu mën a dundal taalibe yooyu ndax nekkul jaay boo xam ne dañ koy jaay pour denc ko waaye jaay la boo xam ne dañ koy jaay bénéfice bu génn ñu mën ko dundalee taalibe yi loolu rek tax ñu def ko prix bu yomb lool waaye itam képp kuñ jaay dina la defal livraison gratuite fépp foo mën a nekk si Sénégal képp koo xam ne bëgg na si yooyu la karo mën nga woote si numéro téléphone yi moo xam yow sa jëm bopp yaay tabax wala nga xam sa xarit biy tabax wala nga xam sa collègue biy tabax en tout cas képp ku bëgg karo yu yomb lool ba noppi ñu jaay la ko defal la livraison gratuite ñi nga xamante ni ñoom ñooy Wajaahidu dañ koy jaay fii ci diwaanu Sénégal woote leen gaaw si numéro téléphone yi séminaire bi nag xam naa fii lañ koy yemale di leen dig dajee ba beneen yoon incha allah. moom Duudu di wëreelu si mbedd yi ndax jaaxle te xamutoon naka lay def ginnaaw bi nga xam ne toog na lu tolloog juróomi fan jàpp juróom benn fan te seen waa kër gisuñ ko benn yoon téléphone vide na ba fay mu bàyyi ko si biir oto bi waaye génn di doxantu ndax jaaxle di xool ana naka lay def ba mën a trouver solution ndax day ñibbi kër ga ngir dem baalu ak kii nga xamante moom moo di Fatima ngir moom bañ ko plainte ndax yëgul na benn yoon jamono bii dañ ko porte plainte waaye ànd ak loolu lépp mu ngi war di wax naan Fatima de gëm naa ni ak mbaaxam ak yar bi nga xam ne nekk na si moom yaakaaruma ne benn yoon dina mës a déposé li nga xam ne moom moo di plainte bi si jamono boobu Fatima ak directeur bi ànd nañ ba dugg seen biir kër waaye directeur bi daal di fekk ki nga xam ne moom moo di yaayu Fatima ak ki nga xam ne moom moo di tànday Fatima ne leen asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen samay yaay maa ngi leen nuyu di leen ziyaar bu baax a baax su doonee ki nga xam ne moom moo di yaayu Fatima ak ki nga xam ne moom moo di tàntam ñoom ñaan ñëpp daal di koy fay nuyoo waaye su noonee moom mii di Fatima daal di commencé wax ne ko yaay maa ngi lay jéggalu bu baax a baax si ànd bi nga xam ne ànd naa fi ak suñu directeur jaaxle ak tiit ak xamatuma naka laay def moo tax tey jii sax moo dawal oto bi indi ma ndax xamatuma fan laay teg sama tànk lenn kese moo am mooy Duudu bi nga xam ne sama mag na ñoo bokk benn baay dama commencé di ko yërëm ginnaaw bi nga xamante ne dem naa ba porte plainte ko fee si police ba waaye su ma sañoon yow mii yaay sama yaay ki nga xamante ni bëgguma dugg si lenn loo xamante ni amoo ma si seen ndigal kon su ma sañoon ñu baal ki nga xamante ni moom moo di Duudu yaayam ne ko waxuma nga ñëw fii ak sa kanam bu triste bi amul lenn looy def ñëw naan da nga may jéem a jaxaseeg askan bi naan da ngay baalul àq ki nga xamante ni moom moo di Duudu bu fekkee ne bëgg na baalu àq moom mën na ñëwoon boppam waaye nekkul yow mii ñu tooñ yaa koy baalul àq si noonee moom Fatima ne ko yaay comprendre naa bu baax a baax fi ngay waxee xam naa ni yërmande bi nga am si man bëgg bi nga ma bëgg ak li nga xamante ni moom mooy bañ ko toroxal sa doom loolu rek a tax nga digal ma ngir rek ma porte plainte waaye du sa ban benn yoon man da suma sa yoon ñu jéggal Duudu ndax sama mag la te yërëm ma ko benn yoon kaso si noonee directeur bi daal di wax yaayu Fatima ne ko li nga xamante ni moom la ba Fatima wax xam nga ne lii nekk loo xamante ni lu daw yaram la man na dëgg la xëy na dem na ba benn instance sax liggéey bi nga xam ne séq nañ ko maak moom waral na yu bëree bëri maak moom ñu séq ko waaye itam kër gi daanaka dama ko jàppee comme suñu kër ndax dama ko jàppee comme sama rak waaye su ma sañoon de lii muy wax nga déglu ko te nga bañ koo dégloo xol waaye itam nga déglu ko xel ndax li mu lay wax nii su ma sañoon de nga déglu ko si ndax kee nga xamante ne moom moo di Duudu di magam en tout cas man ba ma ko xamee yàggul waaye nit ku bëri jàmm la waaye ku yaru la ku respecté doomu aadama xëy na jumte rek moo ko jàpp man ne su ma sañoon nga déglu sa doom ji te nga jox ko ndigal ngir rek mu dem retiré li nga xamante ni moom moo di plainte bi waaye ki nga xamante ni moom moo di yaayu Fatima daal di tontu directeur bi ne ko li nga wax lépp dégg naa ko te nekk la loo xamante ni lu jaadu la lu rafet la maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax si ñëw bi nga fi ñëw waaye Duudu moom si jëm boppam moom mooy ki nga xamante ni moom moo tooñ te moom moo war a ñëw pour jéggalul boppam bu fekkente ni jéggalu na bu ñu xoolee ne mën nañ ko jéggal ñu jéggal ko daal di dem retiré plainte bi bu fekkente ne mënuñ ko jéggal itam mu dem tëdd si kaso bi si noonu rek kii nga xamante ni moom moo di yaayu Duudu daal di wax directeur bi ne ko dem leen bu leen sonal seen bopp kii jigéen bi bon la man de en tout cas daal maa ngi door a xam ne naka de doomu aadama lëndëmam foo ko natt rek weesu na ko lépp loo xamante ni waroon na ma ko di wane ne nit ku baax la tey jii la ma leer ne nit ku bon la
te lii rek moo ko wane. man de su ma sañoon sëñ bi nga dem balaa muy yàq say activité yàq sa temps, waaye kii nga jàkkaarloo yaakaaruma ne benn yoon mën nga wax ba convaincre ko. waaye su noonee kii nga xamante moo di directeur bi ne ko yaay booy wax nga dëgg, xëy na yow itam jaaxle ak tiit ak njàqare bi nga xamante ne am nga ko si sa doom moo waral la nga waxee nii. waaye kii di Fatima de lim ma nettali si seen diggante yàgg ngeen am complicité yow ak yaayam, ak bi nga xamante ni doon nga ko defal ay teraanga moom itam mu lay defal teraanga, te yaakaar naa ne loolu war na nekk loo xamante ni luy continuer la. si jamono boobu moom mii di Duudu ginnaaw bi nga xam ne jaaxle na dox na si mbedd yi dafa benn instant mu gis benn ban jaaxle daal di fay toog, waaye moom Duudu mu ngi wax kàddu yi te naan jàmm de lépp loo ko jëndee jar na ko, ndax yaakaar naa ne ba ma gëjee suñu kër ba léegi nii donte ni maa ngi lekk maa ngi naan waaye awma jàmm benn yoon. ndax li waral awma jàmm naataange ak li nga xamante ni moom mooy kóolute ak lépp lu jëm si wàllu dëkk ak sa famille ngeen di kaf di ree di séq jàmm di waxtaan waaye itam di xeliwante ataaya nekk na loo xamante ni lu neex la doon naa ko dund ginnaaw bi nga xamante ni yëg naa ni kii di Fatima di sama rakk nan na ma porte plainte jaxasoo ak tiit te xaw ma fu may teg sama tànk waral na ma génn kër gi, waaye ba léegi nii nekk ma si jàmm benn yoon. man de maa ngi ñaan yàlla kii nga xamante ni moom moo di Fatima dem ba jéggal ma ñun waa famille bi yëpp ñu àndandoo dundaan si jàmm, ndax jàmm ji nga xamante moom lañ doon dund loo ko jëndee rek jar na ko. moom it di Duudu toog si ban jaaxle bi tey waxtu kàddu yii. si noonee kii nga xamante ni moom moo di yaayu Fatima daal di wax directeur bi ne ko li nga xamante ni nga wax yëpp dégg naa ko te dinaa si bàyyi xel bu baax a baax, te soo demee incha allah rabbi dinaa si gën a waxtaan ak sama doom. man nag maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax si tànk yu rafet yi nga def nii ngir rek ñëw suñu kër, waaye itam ngir dox si jàmm fexe ba famille bi doon benn. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. si noonee kii nga xamante ni moom moo di directeur bi nekk amul benn problème, comme Fatima dama ko jàppee comme sama rakk, te yaakaar naa ni léeg-léeg itam li nga xam ne moom mooy jiwaloo wala ñàkk a déggoo si ay kàddu rek mën na am, waaye yaakaar naa ni yéen famille bi moom bañante moom yaakaar naa ni du fi mas a am. su noonee directeur bi continuer di waxtaan ak ki nga xamante ni moom moo di yaayu Duudu ne ko nag maa ngi lay masawu si li nga xamante ni dal na sa kaw, waaye man dinaa def sama kéemtalaay kàttan ngir sa doom jooju ñuy wax Duudu du dugg prison benn yoon. waaye su noonee kii di Fatima daal di wax yaayam ne ko actuellement nii de sama xel commencé na dal, ndax bu fekkente ni fexe nga ba bàyyi ma ngir rek ma retiré plainte bi dina tax famille bi nekkaat si jàmm, te loolu dina tax sama xel gën a dal, waaye itam dina nekk loo xamante ni lu rëy si man lay nekk. si jamono boobu ki nga xamante ni moom moo di yaayu Duudu daal di wax patron bi te mooy ki nga xam ne moom moo directeur entreprise bi nga xamante fa la Fatima di liggéeyee ne ko naa la xamal lenn de lii nga xamante ni moom la yaayu Fatima di wax dafa nekk loo xamante da ko wax ngir rek dalal sa xel, waaye na la wër ne boo génnee du ko def benn yoon. lii moom lu ma leer naññi la. waaye si jamono boobu policier bi ginnaaw bi nga xamante ni commissaire bi waxoon na ko ne ko noo mën a def rek ni ma indil Duudu si la taal otom di dawal tey wax naan Duudu de ak fu mën a nekk tey dinaa fexe ba récupérer ko yóbbu ko, ndax nekkul kenn koo xamante ni war nañu mën a jaaxal ba mënuñ koo jàpp benn yoon. si jamono boobu ginnaaw bi nga xam ne waxtu timis passé na moom mii di Duudu dem na toogaat si ban jaaxle bi nga xam ne faray faral di toog ba guddi jot mu daal di fay tëdd nelaw bu fajar jotee mu génn dem doxi soxlam. Duudu toogaat fa tey wax naan njàqare bi nga xam ne dal na sama kaw ak li nga xamante ni moo di jaaxle xamatuma fan laa jëm ginnaaw bi nga xam ne nar nañ ma tëj police ngir ne dama tooñ ki nga xamante ni sama rakk la bi nga xam ne ñoo bokk benn baay. man mi Duudu ana kan moo may wàllu si li nga xamante ni dal na sama kaw. moom mii di Duudu di wax kàddu yi daan nag njàqare ak li nga xamante ni moom moo di tiitaange bu jéggi daya lool. si noonee kii nga xamante ni moom moo di yaayu Duudu daal di continuer di waxtaan ak ki nga xamante ni moom moo di yaayu Fatima ne ko li nga xamante ni am na si kër gi yow rek yaa ko fi indi, ndax mbéj moom kenn mësu gis ko si porte plainte doomu aadama. kon yow li nga daan wane si biir kër yi di wane ne da ngaa bëgg sama doom yi nekkul dëgg benn yoon. si jamono boobu nga xam ne kii di yaayu Duudu mu ngi wax ak yaayu Fatima kàddu yi policier bi yegg seen si buntu kër gi bay fëgg, waaye ki nga xamante ni moom moo di Fatima
daal di daw dem ibbi ko yaakaar ne Duudu moo ñëw si biir kër gi Fatima daal di ibbi rek jàkkaarloog policier bi ànd ak tiitaange bu jéggi daya lool. mës ngeen a gis jënd karo ba pare am tuyaaba déglu leen ma expliquer leen lu kéemaane waay Wajaahidu ñoom ñoo fi doon collecteel xale ya ca daaray Kokki lu ñu dundee ñaari édition ci Grand Théâtre